chopper to a body. Money on my mind, I don't waste time. I'm looking on a body thing a day. Looking like a boom, you're dead. Say that. Say that. Say that. Wow, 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 yeur na xaliss kay mom la kay wara joxe ji ni sama keur serigne la jëm ni wow fa la jëm wow han alhamdullilah ah serigne bi ngay ñew wa yek yek ah xaliss nga koy jox nga jige bank hal wax sala bale ousuma bujum bujum balang ostra baado sida boy gisu saway di fi jaar sal way gisnako waw di wota da dafa yor ay 100000 francs way yow da dako yobul serigne bi ki den ko wara kar defral ko way nan ka kar way da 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 nan wati kar da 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 wurtali na la ko mun fula jim ni gisa li ba fi yor mom mom la yor da mom la kay jox ngamay wax ni 100000 la fi yor mo ni ah de boel yor nga xawal li nak da nga xawal ben mom na la 100000 la yor li la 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 lo xaw Yo, afi nga tok alena trop ko lo wara xamal xamal la ko lo wara xamal xamal la andam ci bir serigne bi xolal la ko yow sax bi ngi may wo won na la fini wour wour leg yow yow sax kuy wo ki yor xalif di wote man momo jaxal jamono tax ji kenn di wutul lol leg wala ñu wal leg yow man dama joge bank sama sami ni bi wa lol amu ci problème ñu def amu solo ñu dem serigne bi nopi nopi affaire bi jeexna di jeexna señ señ mbokk ma day ñew na ana mo na ex kon mbokk man nga ex Uza! Xamnako way bouteul bi malay jox bi dang ko def ni mu waré
demal ba fanni fan la agressé won nga sou ko fa da nga len japp inshallah def ko ni mala ka wax dire je nak defé dire je wéxal bi nak waaw xaalif bi feñé nga ma kay jox ndax jëma ñu neexu dégg na ko ken liggéey ko waaw dina ka defé ba boko defé non rek da nga am ndam waaw inshallah ba xaalif ba ngi ni jëm xaalif ci fooy ñu mën dal nañ ci boy dañu top ba du jëm ja def lé nga am 50 bu dé 50 bu suba mo dem ma sen jañ job job téléphone ci sédo ko lool moy problème bi ñu dëna wara Jambak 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 jamb